Bismillah. Le père Benfa faisait voir son mouton à tous les visiteurs. Ci page 16 sous l'orage. aywa mu ne Baye Benfa daan na wane xaram mi mboolem gan yi. Il y a seulement 6 mois que je l'ai acheté. day toll ci juróom benn weer rek bi ma ko jëndee. Il était aussi maigre qu'une biche. mu ne nekkoon na tuuti woon na ba mel ni ab kéwél. tuuti woon na ba mel ni ab kéwél ndawoon na ba mel ni ab kéwél. à présent léegi nii voyez-le xool leen ko dans un an lu tolloog am at il ne pourra plus passer la porte du mën a jaarati ci bunt. Ce mouton était si choyé par le maître mu ne xar mi nekkoon na ku nu yàq boromam moo ko yàq maanaam par le maître boromam moo ko yàq. donc xar mi choyé mooy gâté. Ce mouton était si gâté kan moo ko yàqoon par le maître muy boromam muy Baye Benfa. Qu'aucune de ces femmes kenn ci ay soxnaam n'osait se plaindre ñi mu wutoon a jàmbat kenn sëñtoon a jàmbat xar mi ci ay soxnaay Baye Benfa. Quand l'animal leur mangeait de la farine de mil jamono boo xam ne bàyyi ma bi muy xar mi lekkoon na seen fariñu dugub muy seen sangal bu ko xar mi lekkaan kenn ñi mu wutoon a jàmbat. Ou des brisures de manioc wala brisure manioc mooy daggatu ñambi. kon xar mi daal boroom yàqoon na ko ba kenn ci ay soxnaam ñi mu wutoon a jàmbat su xar mi lekkelee leen seeni dugub seen soq wala seen sangal wala seeni daggatu ñambi. Le père Benfa murmura quelque chose mu ne Baye Benfa wax na ci suuf dara et regagna le tara daa delluwaat ca basanga. Il devait encore plus songeur nekkaat na rek di gën di xalaat. Le jour était là bëccëg bi jotoon na. Du sol humide sortaient des éphémères ci suuf su tooy si ay sax doon na ci génn. Qui par leur vol maladroit ñoom ak seen naaw giñ mënul maanaam mënuñu woon a naaw ñoom sax yooyu et indécis nga xam ne dañuy mel ni luy naaw rek bàyyiwaat nga xam mënuñu ko jubut teguwut ci yoon. Attirer les oiseaux doon nañ xëcc picc yi seen noonu ñu doon def di calli noonu doon na xëcc picc yi ci ñoom. du haut des manguiers ci kaw garabu mango gi les mange-mille picc yi ñuy wax mange-mille et quelques tourterelles ak picc yi ñuy wax tourterelles s'élancer doon na leen këf vers ses proies faciles ci këf gu yomb ci lekkin lu yomb lañ leen doon lekk dañ doon ñëw rek dal seen kaw këf leen lekk leen lekk gu yomb. Il venait presque à ras du sol doon na ñëw daanaka balaal suuf si ñoom picc yooyu noonu et repartait vers le feuillage daal di delluwaat ca xob ya au milieu des gazouillements ci diggu yuuxu picc ya gazouillement et des battements d'ailes ak seen dóori laafia. Dans le ciel ci kaw asamaan si de temps en temps yenn saa yi passer des cigognes dina romb ay picc ñuy wax cigogne en arc de cercle ci ñu mel ni genn wàllu cercle. Des canards sauvages ay kanaari àll toujours précédés par un guide nga xam ne saa su nekk seen kilifa moo leen di jiite ñoom ñu topp ci gannaaw ñoom kanaare yu àll yooyu xam ne day am ku jiitu yeneen kanaare yu topp ci gannaawam kooku ci jiitu nag mooy guide bi. Et des dolènes ak picc ñu wax dolène déployant avec une gracieuse nonchalance leur grande aile grise au reflet d'argent ak picc ñu wax dolène yoo xam ne dañuy dañuy doxin bu diib ak seeni laaf yu mag yu doomu taal yuy nuru or yuy nuru xaalis ok nga xam ne couleur bi day nuru xaalis. doleen yooyu muy ay picc la moom it ñoom it dañ doon doxin bu dañ doon demin bu diib dañ doon demee
ànd ak seen laaf yu mag yi yu gris yi wala boog yu doomu taal yi yu gris yi ba noppi mu nuroog kuróolu xaalis mu yore melokaanu xaalis. L'épervier tournoyé, l'épervier mooy picc mi ñuy wax xoox ci wolof xoox yaakaar na xoox la koy wala di wax yaakaar na mu ne l'épervier picc mi ñuy wax épervier tournoyé moom mi ngi sab et les poules répondaient à chacun de ces cris ganaar yi di ko tontu ci yuuxu bu ne par des gloussements de frayeur ci ay yuuxu tiitaange ñoom it ci ay sabu tiitaange la ñuy tontoo picc moom di wax l'épervier nga xam day lekk ganaar. Et plus haut, toujours plus haut, ca kaw a kaw encore ca kaw a kaw les vautours semblaient se saluer du bout de leurs ailes. Les vautours tan yi semblaient se saluer dañuy mel ni dañu doon nuyoo du bout de leurs ailes ci seen catu laaf yi ñuy wax tan yi ñoom it ñu nekk ca kaw a kaw ñoom it mel ni kuy nuyoo ci seen cati laaf yi. Kon nga xam ne fii nii dañuy nettali kon li xew ci li wër Baye Benfa dégg nga moom lañ ñuy nettali nii ak garab yeeg picc yeeg foofu la ñuy nettali dégg mu ñëw ci beneen paragraphe mu ne le père Benfa ci page 17 le père Benfa Baye Benfa égrenant patiemment son chapelet mi ngi bennal ci ndànk kurusam dit une invocation à mi-voix wax na ak ñaan ci suuf maanaam ci baat bu diggu doomu ci suuf passa 3 fois ses 2 mains sur sa figure rombale na ñaari loxoom rombale na ñetti yoon ñaari loxoom ci kanamam et se tournant vers l'Orient daal di jublu nag xibla daal di jublu xibla Orient mooy est rek mu daal di jublu l'Orient jublu penku dégg nga de bu dee ci Sénégal jublu es li ñuy wax xibla daal di jublu xibla su ne ci kanam tuuti il fit une geste brusque mu defoon ab geste bu gaaw comme s'il administrait un soufflet à quelque impertinent comme s'il administrait comme ku doon def un soufflet ab pes à quelque impertinent ci jëmale ko ci ku réew impertinent mooy impoli ko mu def benn geste bu gaaw rek min ni ku doon mbéj ku réew c'était encore le petit singe ba tey de golo gi la golo gu ndaw gi la kii moom gelo googu nga xam ne s'étant sournoisement approché nga xam ne jege na ci lu ñu yëgut sournoisement mooy lu ñu yëgut s'étant sournoisement approché nga xam ne jege woon na ci lu ñu yëgut li avait arraché son chapelet nga xam daa buddi woon kurusam daa jékki-jékki rek këf kurusu Baye Benfa buubu ni muy golo gi le petit singe muy golo gu ndaw gi avait été abandonné ay mbokkam bàyyi woon nañ ko avait été abandonné bàyyi woon nañ ko par les siens ay mbokkam lors d'une incursion ci benn dugg ci benn attaque que son peuple nga xam ne ay ñoñam ay mbokkam effectua dans les champs d'arachide d'une incursion que son peuple effectua dans les champs d'arachide nga xam ne ab dugg la woon boo xam ne ay mbokkam defoon nañ ko ci ay toolu gerte depuis booba noonu koroog booba il avait recueilli foroon na ko ginnaaw bi mu for ko par Karamako ku ñuy wax Karamako ba ko mbokkam yi bàyyee foofu ci toolu gerte yoo googu nga xam ne ñoom dañ koo songoon mbokkam yooyu ñu bàyyi ko fa ku ñuy wax Karamako moo ko foroon le dernier né de la famille Benfa nga xam moo mujjee juddu ci famille Benfa mooy caatu kër ga mais buubu ni ainsi d'ailleurs que tous les siens mais mu ne buubu ni comme ni ay moromam di mel rek comme ay mbokkam ni ñuy mel rek préféré de loin l'espièglerie à la sagesse bëggoon na sori lool ci ay caaxaan ci ay dëgg sërëx ci ay neen ci tranquille à la sagesse ci def li mu war a def maanaam moom li ko gënaloon mooy yàqate moo ko gënaloon ak def naka sudu noonu moo ko gënaloon ci régler ci tranquille ci def lu jaadu aussi ba teyaat s'attirait-il fréquemment les malédictions du vieillard nee na aussi dolliwaat na li ci tegaat mooy
s'attirait-il fréquemment les malédictions du vieillard daan na jot tamit saa su nekk ay moolu mag mi muy Baye Ben Fa daan na ko moolu lu baree bari ndax ñàkk gi mu ñàkk réglé moom buubu ni